am jàmm benn sénégalais yi génn nañu fii ci Paris pour ne ko libéral Ousmane Sonko ak détenu politique yi da ngay dëgër bopp ñoo la gën a dëgër bopp boo sonnul lu ñu sonn yow sa jàmm jeex na Ousmane tant que amul jàmm doo am jàmm. jërë ngeen jëf mbokk yi ñoo ko gisee noonu sip vidéo moom kooku di président Macky Sall foofee sa pare rek ñu gis li nga xamante ne seen rek moo di patriote yi nekk foofee si réewum France rek ñu amal ak sonkiraation ko xamante ne seen rek si kooku di président Macky Sall ba tax rek police moo ko mujjee jële foofee moo nekkoon das koy kor tese moom kooku di njiitu réew mu Macky Sall ndax patriote yi nekk foofee saa su ne rek wenn leen doon yuuxu libéré Ousmane Sonko lii nag chaque fois rek das koy gis kii di Macky Sall saa bu génnee rek dem ci réewu tugal ya saa su ne rek das koy gis ne rek patriote dafa nekk das koy wéy di ko yuuxu rek ba di ko wax libéré Ousmane Sonko.